nuyu bu baakha baakha Babacar Tchoyba. Assalamu alaykoum soxna Anna Racha. Ma ngi lay fay di nuyu Aladj Ndiob. Mom lañ nuyu ski auditeur yi nga xamne ñoo ñi déglu ak ki nga xamne ñu ñi sétane ci télé bi. Nek la dañ ñi déglu di sétane. Babacar Tchoyba kon suñu gan anak Aladj Ndiob ci ci waxtaan gi Khalifa Sall nak lu upp ñaari at mu ngi ni mu ngi ci ci kasso bi nu mu def. Waaw Khalifa Sall deug la ñaari at ngi ni ak ñaari wër ak ay bëss yo xamne mi ngi ci kasso bi waye dañuy sante Yalla Khalifa Sall bi ma gis altiné bi wess mi ngi and ak wër and ak dal and ak sago té lolu Yalla lañ ci mëna sante motax ñi dalal xelu ñëpp né Khalifa Babacar Sall mom vraiment Yalla may nako sutura bo xamné lim ko tek ñi koy supporter ndax ab jam la té jam day nangu ndogalu borom tambali neñ ay waxtaan wara deugmal ben dialogue politique depuis deux semaines maintenant yene dafa melni bokolene ken invité wu len ci waxtaan yoyu mais liñ fay tuddu Khalifa Sall berina surtout par rapport à une loi d'amnistie est-ce que lolu ngeen di négocier yeen waaw d'abord may fateli ne deug la wote bobu nga xamne wote nañ ko pour waxtaan ñun kenn woowuñ ci kenn boole wuñu ci waye bu len faté ni taxawu Sénégal ak Khalifa Babacar Sall dafa bokk ci kurel bo xamne dafa boole ñi nekk ci opposition mi front de résistance nationale té ci biir front bobu ñu bokk am nañ ci taxaway bo xamne moy taxaway bi nga xamne Barki Démbo Ndiaye président Mokhtar Soura wu leralon nako fi ci sen émission bi manam kenn munul baña wuyu ci wote waxtan parce que lolu moy ciosanu Sénégal diso waxtan dego djubo waye daño yakar ci li nga xamne mo wessu ci nguru Macky Sall ko munula wote waxtan rek ñu ne beureut dem buy djugo motax ñu am ay garantie yo xamne ñi dañuy wax ay condition ñi di wax ay préalable mais en réalité ay garantie lañu soxla bu ci ñëk moy waxtan bobu ñukoy organiser ñukoy jité nek ay nit yo xamné ay kangam yo xamné lérna askan wi yépp né dañu tëddé ñaxanaay moy li ñuy woyé commission cellulaire benen bi moy mi ni ki nga xamné tay mo jité réew mi té mo woté ab waxtan na taxaw ci kanam askan wi yépp mu né lépp luñu jëlé ci waxtan bi luñu fa tënk mom jël na engagement ni dina ko respecter parce que comme mom kaddom du kaddu bi tax nga dor sa dom ñu bëgg ci kanamu askan wi yëpp mu jël engagement bu ñaari garantie yoy buñ ko amé après ci lañu fét nan lañu démé ci waxtan xam nga bobak légui nak ça fait une semaine depuis ndaje bu muju bi buñu bi ngeen dégo en tout cas ñi fa tongon dégo ci ñu taxawal commission bobu amna ay tour yu ñuy wax ñen ñu ngi wéddi sax mais yeen front wa front de résistance yeen tour ngeen bëgg ñu bokk ci commission bobu xam nga commission bobu du nguur gi wala opposition ñom ñoy ni diwlu ni jël lolou dañ ko wara wax consensus la bien sûr dañ ko wara waxtane may fatali ni ñun yonne nañu ab bataxal ministère de l'intérieur ci bataxal bobu amna li ma la wax ni bind nañ ko ci di xaar ba legi ab tontu parce que tontu bobu bu ñuy def ci suñu bataxal ci tontu bobu lañu mëna sukkandiku pour jëm ci kanam manam ñan lañuy proposer ñun pour ñu jité dialogue bobu waye tontu bobu buñ ko jotagul munu ñoo japp ne ñun lañ doon laaj lañ doon sukkandiku ci garantie nguur gi nangul nañu est ce que yeen si yeen ñoo ñi Khalifa Sall yi dalu gëna amul ci seen taxaway ndax de chaque fois da ngeen dañ wax ne condition préalable ngir bokk ci dialogue bi moy Khalifa Sall genn kasso Karim Wade am amnistie tay ji wax nga mais tuddo lolu li nga wax moy personnel de net ak ñu doxal conclusion dafa melni dalu ngeen gënaaw ci xam nga dama ne garantie yoy lañuy laaj bu ñu amé garantie yoy ci lañuy xol naka lañuy démé ci waxtaan bi parce que waxtaan bi buñ cey dem dañ koy lal ci liñuy wax terme de référence yoyu ci lañuy wax naka la waxtaan bi di démé ci lañuy wax
ci yane ponk lañuy waxtaan ak naka lañ koy waxtaané yagguñu fofu buñu fa yeggé lañ ci wara wax ñun en tout cas ñun ñi nga xamné ño and ak Khalifa Abubakar Sall ci bir taxawu Sénégal ñun li nga xamné bokku na ci pogni yi ñu yaakar né war nañ ko waxtaané pogni yoyu mi mbirum Khalifa Abubakar Sall mi mbirum Karim Maysa Wade inshallah ci pogni yi nga xamné dañ ko wara bolé ci terme de référence mais lolu yagguñ ci pogni yoy sax motax ñu bari di ñott né dialogue national bi lu mu nara don moy deal manam var yego diganté way politique yi fexé ñu génné Khalifa Sall Karim Wade amna mise nak gisoon nañ ko 2016 bi président woté won dialogue national fa mu jëm moy ay fan lañ ci tek Karim Wade génné kasso est-ce que tay ji donné walu mbare yego walu politique xeyna pexé ngeen wut rek mo waral yépp ci ay bëssé lañu génn waxna seen yenen ni natango ni ñun de duñu jëm ci lo xamné dañ koy mengo bare yego bu doon bare yego rek moñu taxa juk li nga xamné Khalifa Abubakar Sall nangul nako supporter ci lu wessu ñaari at duñ ci yegg parce que ñepp xamnañ ne lako taxaw dugul kasso moy lamu amone yene ci rew mi am yene ci askan wi donc boudé affaireu bare yego la wala dil ni koy tuba bi di waxe ñun buñu fa kenn set buñu fa kenn sentu parce que duñu dil duñu bare yego buñuy dem ci waxtaan dañuy waxtaan muy jëmal rew mi kanam li teggi ciono yi nga xamné mom la askan wi tekké mom la nekké bu fi Macky Sall falok légui waye mbirum bare yego mom mënu la am ci suñuy mbir té yaakar na tamit taxaway bi nga xamné mom la opposition bi am du taxaway bo xamné pour ñu and lekkolok Macky Sall ak nguuram ci bare yego dédé problème bi moy yeen sa ñu ci da ngeen di poser condition sur condition bu ñu cédé li ngeen andi wat benen condition est-ce que ci noné dialogue bi mën na jëm kanam ana wax na len sank né ñi yeen journalistes yi da ngeen di wax condition mais ñun ci suñu gis gis dafa nek ay garantie mais c'est juste des jeux de mots ça reste encore des conditions yi ngeen di poser rek xam nga aduna lu nek da nga ci jël jangat wax nga ko légui 2016 woté won nañ fi dialogue national waye bo set lo lañu def ap show le rek bo xamné daf doon permettre ki jité réew mi mu dalal xelu peut-être wa bitim réew ñun duñu nangu dem ci lu mel ni tamit est ce que du melat non tam non mo xamé non dara en tout cas su suñu gis gis jaar ba nga xamné buñ ko jaaré ba yex ci dialogue bi yaakaaru ñu né du mel nonu la wara jur parce que ci ben bat fan kenn mënu ci dialogue mbirum Sénégal dañu yaakar ni garantie ni laj suñ ko amé lolou mo ñi permettre ñu mën dem ci dialogue bo xamné ben day nek dialogue bo xamné day inclusif manam ñepp lañuy polé may fatali gi ni ñun suñu démarche sax nangu wuñu li ñi wax naan dañuy def dialogue politique fi def dialogue ci la ci dess dedet Sénégal lepp le kulu donc buñuy dialogue dañuy def dialogue non seulement inclusif mais dañuy def un dialogue global bolé mbiri bolé nit ñi parce que politiciens yi mënu ñoo nekké fi askan wi nekké fi ndax politiciens yi askan yi leen taxa juk tay buñuy dialogue syndicat yi war nañ ñen ci bolé liggéey kat yi war nañ ñen ci bolé c'est un dialogue national le 28 c'est un dialogue national Babacar Tchoyba waaw d'accord mais xam nga lolu budé dafa nara melni comme li amone 2016 lolu mënu la jur li jëmele rew mi kala motax ñun ñu né garantie ni laaj manam ñu tek commission cellulaire bo xamné ñuko jité té ñakul ci réew mi mais lutax boba légui mbal ma ci dog bi lutax boba légui mëno len wax yeen tour yi ngeen di proposer justement wax na la légui né dañu wa mo ta sura wax na ñu mom bugul ñaar ñetti nit yeen djourom ba djourom ñaari nit ngeen bëgg ci biir commission bi mais wax len seeni proposition mu leer comme ça ngeen waxtan ci bëri yo légui né ñun dañu ab djébal bataxal ministre de l'intérieur di ci xaar tontu dama yaakaar nak ni nit boko bindé le gëna rafet moy même bu andul té lang koy laaj wala la nga bëgg war na la tontu donc bis buñu joré tontu bobu duñu dajalé suñu kurel xol ñi nekk ci mim rew té tédé ñaxanaay wala ñu yaakaaré ni ñun ñëpp dañu tédé ñaxanaay ñu tan ci ño xamni ñun yaakaar nañ ni ñoñu buñu jité dialogue bi mëna jur lay jëriñ askan wi donc loolu bu ci am lo ci du question du dilatoire du tara dafa fekk rek ne tontu bi nga xamne mom lañuy xaat ministère de l'intérieur mom moy déterminer taxaway bi ñuy am ñun sur la suite
mais le 28 di ngeen dem tew ci ci wote bi ana deg wolof xala tontu bi nga xamne mom le ministre de l'intérieur di wax di war ñoo tontu lolu moy déterminé la ci kon bu len tontuul dal do len dem ci dialogue ah xam nga nit bu la nek añu waxtaan nga ne ko man di fasiyene na waxtaan bëgg na waxtaan ndax lu ñor yu ñor na ma waye duma bëgg bu la ñoo jëm ci waxtaan bi li la lay lacc dang koy tontu boko tontu ne ko li demu ñaan deglu tamit nit ki mais mëna ñoo taxaw xam nga bo démé deglu bu la tontu nga xam lo koy tontu yow tamé tok fele xam nga woté bu ñëk ba wuyu won nañu kérok bañu woté moy biñu ubi wax nga dem nañu wuyu dégg nañu déglu nañu bañ ci joggé lañu jël dogal né dinañ koy saisir par écrit way nangul leen ñu nak né suma la bindé war nga ma tontu bo mo tonto nak mo xol ndax liñ ma tontu man mën na ci and ak yow wala mënu ko ñu waneen tontu yeen rek bay ñeneen ñi alors ñun xawma ñeneen ñi xawma ñeneen ñu non xawma ñeneen ñu def man liñu def ñun front de résistance nationale la xam moy ñun dañu bind ñeneen ñi nak yeneen pour ñu alaaj ngogu man bo mo bindé lettre bataxal jox ma dama lay tontu ci bataxal lool moy li gëna rafet lool moy li gëna yi nangul leen ñuko nak Parti socialiste mu ngi ci ay jafé amna front de boubès biñu gis Fanny est-ce que ça vous donne raison un peu par rapport ak front de bouñëk bi moy ak ñom Khalifa Sall d'abord mo bëgg léral ñaari mbir bouñëk bi moy ñen lañ doon def du front du dissidence parce que kuy front wala di entrer en dissidence moy ku wacci yoon ñun ñi nga xamné Khalifa Babacar Sall mo ñu jité ñun musuñu wacc yoon bi nga xamné moy yoonu parti socialiste ben ci léral yi ñaarël bi moy mënu ñu mengalé lañu nekk ñun ak li xew tay parce que ñun lañu nekk luñu ci duggal du wutum poste du xulo ci tiw tam tan nañ ko té tanuñ mo ñun dañoo japp né yoon bi nga xamne mom le parti socialiste jël depuis 2012 du yoon bo xamne dafa mengok ciossanu parti socialiste dafa mengok jëmaayu jëmu parti socialiste dafa mengok ndirignu parti socialiste ak réew Sénégal lolo tax ñu né ñun ñu delu ci ci li fi mami ak bayyi soson parti socialiste tégon manam parti bo xamne dafa xex ak yeneen ni parti pour Sénégal mom bopam ci askanu Sénégal woluko ba mu jité réew mi 40 ans kon yeen dafa melni d'accord yeen ci ñi xex tay ji parce que ñom ñi xex moy pourquoi Seigne Baye Thiam ak Aminata Mbeng Ndiaye chaque fois ñom ñoy nek ministre parce que ça bay ñeneen ñi kon dafa melni yeen andu len ci ñom xex bi ñi xex ala ñog lolu du sujet bi pour ñun ñun sujet bi xam nga moy lan parti socialiste naka lay def ba nek am taxaway bo xamne da fay nek taxawayu parti bu wara dem ci askan wi laaj ko batam bu ko askan wi wolo mu jël liko askan wi denk jité rew mi ñun taxaway bobu moy suñu taxaway du taxawayu nit wala taxaway poste encore une fois bo len setlo Khalifa Babacar Sall musul dugg ci débat de personne wala ci débat yu mel non chaque fois mom lam doon wax moy la nga xamne mom lañ mën japp ne moñu bolé direction parti socialiste bi dafa nek question d'orientation ak de stratégie est-ce que pour le bien du parti socialiste Ousmane Tanordien warul jogé ci bop parti bi lolu dogal la bo xamne parce que boudé dañu japp ne ci démocratie lañu nek té ñun ñu yaakar né parti bu ñu bokk dafa la nekk parti bu am démocratie da fay dépendre ci ñi nga xamné ñoy militant yi ñun kay lañuy regretter moy parti bi 2012 ba légui nanguwul jox kaddu gi militant yoy parce que bu ñu joxé kaddu gu militant yi bu militant yi ñom ci seen xel ak seen yeg yeg tan yoon ak jitt bo xamné ñom ñoko tanal seen bop ñun ñepp ci comme militant discipliné dañuy dugaat ci rang yi donc question bob nga may la question la bo xamné militant yi ñoko wara trancher du Babacar Thioye ba du Khalifa Babacar Sall du kenen mais yow ci sa gis gis parce que gis gis ci sama gis gis dama japp né parti socialiste suma jomulé ci atum ren bi la am 71 ans dafa nek parti bo xamné donc ay génération yu bari ñoo ci nek tay ci ñi jité parti socialiste ci ñi ëpp ci ñi ci nek ñi ci am at yu tolok at wala yu ëpp atu parti socialiste néw nañu trop donc bo amé parti yu mel non day nek parti bo xamné génération yépp wara lekkolol jité parti bi yor parti bi doxal parti bi du question génération man
dina len jaaxal mais man duma adepte alternance générationnelle man dama nek ko xam dama yakar ni Sénégal ku nek am nga lo xamne mën nga ko ci def yok ko ci pour rew mi jëm kanam ma yakar ni nit lu mu don mak mën na am njirign ci biir rew donc man jappuma ne problème mak la wala yag li am solo moy nit ki am sañ am énergie am ambition pour jëmele parti bi kanam lolu mo am solo légui pou délu ci mbirum Khalifa Sall gis nañ né biñ koy soga tejj ak yoy xex bi taron na lol ngén ni wacc mbéd yi di xex mais fim toll ni daf melni da nga sen da nga dafa wañé ko da ngén yox yox bu baaxa baax sal ci rek na yeena ngi xex ak Khalifa Sall lutax waaw non xam nga Alhaji Ndiogo effectivement bañi doga japp Khalifa Bakar Sall amone ay beaucoup de mouvements ak ay action yo xamné ñi ngi ko doon ñi ngi ci woon waye da ngeen ñi nangul aussi né amna mën nañu différencier wala programmer suñu ay stratégie ak suñu action suivant les contextes ak les opportunités jamono joju peut-être loolu lañu mënon loolu lañu warona def jamono ji ñu tok wala yi ci wessu peut-être que amna yenen action tay may fatali né amna une initiative bo xamné ay ndaw yo xamné ak ay kangam yu bokk société civile ñom ñoo jël initiative bo mu doon initiative bo xamné dama koy rafetlu parce que jogé wul ci ñun jogé wul ci jégué ñalé Khalifa Babacar Sall ay citoyens sénégalais la yo xamné collectif la libération de otage Khalifa Sall waaw parce que ñoñ dañoo japp né Khalifa Babacar Sall tay dafa nek otage politique ñu jog ci sen ciobalé kenn yoni wulen kenn santu len mais ci sen gëm ak sen ciobalé ñu jog di xex donc sen xex bobu ñun dañ koy dolel dañ li ci japp xol ndax dina jur lo xamne ñun mënuñu ko won bañi sentiment bi moy ñu bari en tout cas ñi nekkon ci yeen dañu deltu ginaaw ci ci xex bi dem justement rejoindre le parti présidentiel man xam nga ana li nga xamne mën na ci tontu moy taxaway bi nga xamne moy suñu taxaway moy suma taxaway waye li keneen di def da ngeen di xaar ba ngeen bu mu ñew ci seen ciotay ngeen laaj ko tax mu def ko mais man duma tontul kenn ci mais est ce que du ne xeyna yeen ñoo ñi Khalifa Sall tax sonnotu len ci da ngeen naan fay mu jëm wajila am grâce fim toll ni da ngeen di tok di wekk ko mbir yi ci grâce ñu bayiko mo taxé na sonnotu len jeli xam nga ñun bu doon dañu yaakar ci grâce dañuy Khalifa day demander grâce waye ba jamono ji may wax ak yow Khalifa demander wul grâce donc yaakaruñ ci grâce parce que bo nango grâce moy da nga nangu ni nañ ko atté ak lañ ko daan teguna ci yoon te bu len faté ni ñun lolu dañ koy contester way bu ko yoon daané mom moy né amna ni coupable wa mais yoon bi ko daan ñu koy tumal bañu ko won def né du mom kessé mom fi ñëké waxul lolu amuñu temps pour dugg ci débat bi mais yoon bobu ko daan mom ci bobu dafa wacc yoon may faté li ni ñu condition yi ñu lever immunité parlementaire di faté li décision cour de justice de la CEDEAO bi nga xamné cour d'appel dafa lank né du ko appliquer té pourtant ci yeneeni procédure bu len nexé ñu appliquer li nga xamné moy joggé ci cour de justice CEDEAO di gis ngeen barki dé mo ndjay bi CEDEAO rejeté recours Khalifa sur le rejet de sa candidature ministre ba yoron daf ci contane di nan li moy droit té pourtant ba droit bo waxé won ci mois de juin 2018 nangou ko won dafa am rek lenn lo xamné bla ñi jéxal bëgg na trop ñu wax ci moy lu jëm ci mbirum insécurité bi nek ci biir ñak karangé gi ba ñak karangé gi duma ci bëggol wax rek bo leen amé sétlu ci at yi ñu wessu bari na trop li nguur gi def ci jumtuway ci ñi nga xamné ño yor karangé réew mi ñu amone yaakaar né donc lolu da fay nek lo xamné buñ ko défé karangé nit ñi dina ak askan wi waye bo leen amé sétlu lolu yeb ñu def ci force de sécurité et de défense yi li ci ëpp sino lepp da fay servir rek a ñu ar nguur ak note ko xamne kaddu bokul ak kaddu bi nga xamne moy kaddu nguur gi donc dañu wara xolaat suñu stratégie fexé ba nga xamne lolu ñu def ci ñu yor karangé bi ñu fexé ba mu dem ci askan wi jëriñ askan wi mën leena protéger jërëjëf Babacar Thiéba Babacar Thiéba Babacar